Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
dama la ko ñaan na ñëpp taal seen téléphone da ngeen jug taxaw ku si bëgg bos suñ jugee taxaw taal sa flash na flash yëpp tax maa leen ko ñaan maa leen ko ñaan naay ku si bëgg sa yaay jugee taxaw taal sa flash
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.